salaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaara di jiite ci nuyoo beeg siyaar bi sëriñ Cheikh Diaw Mansour di ko ñaan fan wu gudd loolu wànd ak wér-gu-yaram noonu la ñu nuyu ko siyaar mboolem njabootu baay sëriñ Diaw Mansour di ñaan fan wu gudd ak wér-gu-yaram di siyaare mboolem taalibe yi ak soppe ñu bokkal kër gi. mu mel ne kon sëñ Jaga comme ni nga ko waxee rek ginnaaw bañ siyaare ñëpp ñoo xam ne teew nañ fi di ko tàmbalee ca fédération ba daayira yi aju ci fédération bi yëpp. ñu ngi leen di jaajëfal comme ni nga ko waxee nag waa culture moom comme ni ñu taxawee ci bés bi rek ñëpp xam nañ ko muy bépp bés boo xam ne am na ci kër gi la cay seen wàccuwaay ca bés yooya noonu la ñuy taxawee bés bi ndax ci la bokk. mu mel ne la ci jiitu nag dara jiitu ci jàng alxuraan comme nii ngeen ko gisee nga xam ne bi ñu xëyee rek ànd nañoo kuréel bi nga xam ne moo jiite wàllu culture fii ci bustaan Jewe Jaw ànd koog ñoom liggéey bi comme niñ ko def fépp ñu tàmbalee ko ci njàngum alxuraan. alxuraan wax dëgg yàlla ñi ngi ci jàng nañ fi ay kaamil wante nag yëmut foofu ndax ni nga ma laajee mën nañ ne ba événement bi tàmbalee rek am na ñooñ ci lañ tàmbali woon jàng alxuraan karim ba tey jii nag ñu nar koo dundalaat ba ñuy ñaan wàllu xasaayid yi itam comme noonu lañ ci doxee gis nga mbooloo mi ñu ngi nii di durus te noonu lañ ko fas yéenee defee bis bi ndax bis bi day lu rëy bis bi day lu màgg ci ñun te bisu fàttali ku góor yàlla la te fàttali ku góor yàlla yooyu dara jiitugu ci njàngum alxuraan ak xasaayid ak sikar loolu nag lañ fas yéenee dundale bis bi bu bañu dékk suñu loxo sëñ bi mu ñaanal ñu fas yéenee delluwaat xam naa la cay des nag am na ñeneen ñu seqal wàllu culture ku mel ne oustaz Mourtada moom itam dana ci indiwaat ay kàddu gën a fedd liggéey bi doxaay bi ak tolluwaay bi wante foofu daal lañ tolloogun ni nga ko fas yéenee defee daal mooy jàng alxuraan ak zikkar ak salaatu ala nabi ak jàng xasida ba ba ñu tàllal suñu loxo sëñ bi mu ñaanal ñu ndax loolu mooy suñu warteef ci bis bi sëñ Jaga. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare di jiital ziyaar bi rek nuyoo bi sëñ Cheikh Diaw Mansour di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér di nuyu mboolem ay rakkam di nuyu njaboot Cheikh Mansour gépp rawatina sëñ Xaadim mi nga xam ne moom lañ dal ci dëkk bi di bustaan Jawe nga xam ne ci la ñuy taxawale bis bu màgg bi tey di jaajëfal mbokk yëpp rek njaboot Cheikh Mansour gépp ak mboolem taalibe yi di ndokkeel tam ci bis màgg bi di benn bis ci bisi Cheikh Mansour yi di bisu sëñ Sayar Jaw di bisu Baye Serigne Jaw mi nga xam ne moo sabab bis bi nga xam ne sëñ Cheikh Ahmad Mbakki moo ko ci fekk si woon mu nekk bis bu rëy nag ndax bis la boo xam ne day gën a feddali pëstéefu Baye Serigne ak njàmbaaram ak itteem ju kawe ngir ni nga xam ne nañ koy nettalee rek ci ñaar fukki atam ak juróom nga xam ne bu leen nun na dañuy jàpp ne nun ñoo ngi doog a dugg àdduna suñ xel na ci am pook ay caaxaan waaye moom bi mu tolloo ci ñaar fukki at ak juróom la daal di sóobu fekk na kàngam yoo xam ne ñoom am nañ ay ñeent fukki at ak lu ko ëpp yàgg a liggéey yàgg a nekk ci peggu sëñ bi waaye atam yu néew yooyu mu dugg fa ak pëstéef ak njàmbaarte ak itte ba tax mu màng fa fàggoo fa wàccuwaay bu ràññiku boo xam ne ña ko fa jiitu woon gënatuñ koo ràññiku ci Daaru Xuddoos te loolu pëstéef ak itte ak njàmbaarte moo ko may loolu itam war a nekk royukaay ci nun ñëpp xam ne nit ki nekk lépp lu mu bëgg ci lu baax rek na def pëstéef mu nekk laltaayam ak yitte ak njàmbaarte bu ko defee lam ciy séentu dana ca gis lu kawe njortam bis bii nag nekk bis boo xam ne Serigne Cheikh Ahmad Mbakki moo ko fekk si woon Baye Serigne ngir feddali wane pëstéef importance bi am ci liggéeyu doomu aadama rawatina liggéeyu yoonu murit ndax pëstéef sëriñ bi amoon ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko rabbi ashaabaka bil himmati sa njaboot gi yar leen ci itte jooju la Baye Serigne ràngoo woon ba tax course bu mu dugg rek nekk ca première loolu itam nekk royukaay boo xam ne dañ ko war a ci bis yu mel nii bis bi itam sëñ Xaadim mi fi nekk ci ndigalal woy juram ci ndigalal sëñ Cheikh Jaw mi nga xam ne mooy xalifa moom itam noonu la fi nekkee rek taxaw temm ci pëstéef ak itte ak yéen ja woy juram amoon mu am yéen jooja teg tànkam foo ko kilifaam tegoon uuf ñëpp nag njaboote ñëpp nekk ko woyof koo xam ne lépp li nit di taamu ci kilifa mi ngi ci moom ci itte mbaax ak yaatu loolu itam ñu mën ko roy ci bis bi am solo lool te culture bokk ci
rôle yi nga xam ne lu am solo, ndax nit moom ñaari cër la am, mooy jëmmi yaram wi ak jëmmi ruux gi. waa organisation ñooy toppatoo xéewal yi jëm ci yaram wi, waaye waa culture ñooy toppatoo xéewal yi jëm ci ruux gi. te ruux itam yaakaar naa dara ëpp ko solo ci jëmmi doomu aadama, ndax yaram wi ci suuf lay des, waaye ruux gi mooy dem dajeeg sun borom, dajeeg la nga xam ne mooy lay meññitu fi ay jëfam. kon nag bu culture bu ñu leen sasee wàllu alquran, sas leen wàllu xasaayid yi, sas leen tomb yi nga xam ne moom la ñuy waxtaan ci bis yi ngir gën koo valeurer, la ca nit ñi séntu ci njariñ ci tuyaabay sun borom man caa juddoo, loolu rôle bu am solo la boo xam ne culture ñoo ko war a yore. loolu itam ñu gën a xam rôle biñ ñu séddee, gën koo jàpp bu baax. bu ko defee ñu koy lancé itam ci daayira yëpp, xamal nit ñi rôle bi nga xam ne moom lañ séddee waa culture mooy rôle bi nga xam ne mooy suuxat ruux. bu ko defee bis yu mel nii bu ñëwatee itam ñu jokkoo ak daayira yëpp, gën a ni ñuy soññ waa organisation ci taxawu bis yi ba berndey yaram yi mën a mat, ñu soññee ko waa culture yi ba nga xam ne lay berndeel ruux yi itam day mat sëkk, taxawaay ba mat sëkk, tax ñu jàpp ci alxuraan di jàpp ci xasaay di dundal bisi ci diine. kon comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxe taadima bi sunnati, dundal ci sunna nag mooy dundal ko ci jaamu yàlla. dara jiitu ci jaamu yàlla jàng xasida ak alquran ak waxtaane ay tomb yoo xam ne nit ki dana ko mën a jariñoo ci diineem ak mbokkam. loolu nag mooy rôle culture, ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax. ñu ngi soññ suñuy bopp di soññ ñëpp rek ñu gën a jàpp ci culture bi, xam ne rôle bi ñu leen sédd daal cër bu rëy a rëy la boo xam ne buñ ko xamoon kenn ku nekk dana ci gën a feddali ak laxasaayam. ñu ngi sant bu baax sëñ Njaga ci wàllu communication, yéen itam taxawaay bi ngeen ci taxaw mat na sëkk, ndax bis yi ñi fi fekkewut daanaka ñoo koy gën a teewlu ñi ko fekk, ndax ñi ko fekk fi mu ne suñu waxtaan wi ku ci nekkut ci connexion ak yooyu doo ko mën a am. te ña nekk ca bitim réew ña ngi koy teewlu, ñu nekk biir Tuubaa ak feneen ña ngi koy teewlu, te loolu rôle bi ngeen di joué itam da ci am solo lool. kon daal commission yëpp ay jëmm la, daanaam lépp day jëmm, waaye commission bu nekk daa am cër boo cay taxawe, te jëmm moom cër bu ci manqué rek mu am gàllankoor. kon cër yëpp ku ci nekk na nga xam ne rôle bu am solo ngay joué ci jëmm ji, ba la yàlla ca war boo ko defee rek jëmm jëpp day mat, te loolu la sëriñ bëgg ci noonu. ñu ngi sant bu baax di jégalu. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.